mën nañu wax ne tey tribunal ni ñu ko xamee mooy atte na procès bi ñu bëri waxoon nañ du mën a am bon tribunal atte na di dox fee ñaari at ak quelques mois yàlla def procès bi am bi mu amee ñu bëri yaakaar ne viol bi Adji Sarr doon jiñ Ousmane Sonko am na mais biñ demee ba procès bi am xaw a gudd lool procès bi parce que guddee na mais juge bi tëni na def ko ci benn fan ñu ngi waroon entendre na leen day xadim yaay Adji Sarr bien que Ousmane Sonko nee na ñëwul parce que avocat nee nañ jotu convocation dans les délais ci yi ko yoon maye bon biñ ñëwee yoon bi mu àttee tey délibéré bi gis nañ ne procureur bi mu defee réquisitoire maanaam procureur soo ko déggee mooy procureur li muy ñaan tribunal pour mu àtte bu nekkee dafay topp nit procureur bi dafa waxoon toppee Ousmane Sonko ñetti façon infraction la ko toppee woon benn bi dañuy wax affaire viol sàkku nit ci lu ko ci lu mu d'accordul beneen bi mooy menacer mort mooy xoxotal ay armes ñetteel bi mooy nekk corruption à la jeunesse maanaam jël xale di ko tàggat di ko jox xaalis pour di am ci moom ay plaisir sexuel voilà moom nekk nañu lu leen toppee woon bon tribunal bi mu génnee àtteem bi dafa dàq ñaari parquet ñaari maanaam viol bi da ko dàq parce que nee na viol bi amul parce que wala juge bi da ci douté te tribunal nee na bu nekkee juge bi da ngay douté doute bi dafa war a profiter ki ngay topp kon moo tax Ousmane Sonko ñu profiter ci doute bi moo tax juge bi écarté viol bi wa ilaa dafa preuve yi matéwu ko soit preuve yi matéwu ko wala juge bi dafay douter sur les éléments constitutifs du viol moo tax mu écarté viol bi deuxième chef d'inculpation bi menace avec menace d'arme boobu tamit juge bi da ko écarté nee na boobu tamit gisul na infraction am na fa mu des beneen bi nga xam ne moom la parquet dugal bees ba muy jógee taxaw di wax di plaider dossier bi moo ñu wax corruption de la jeunesse boobu bi ko juge bi retenir boo demee ci article 324 du code pénal alinéa 2 bi moo fay wax loolu corruption de la jeunesse bokkut ak corruption de mineur article 323 bi moo koy wax wala 322 bi ñoo koy wax léegi nag juge tribunal condamné ko ci ñaari at yu ñu tëdd kaso voilà ba pare alamaan ko xaalis ak mu war a fay ndàmpaay bon mënuñu wax ne dàmbalee xam on le dit droit moom heure bu match de football la toujours dana am ko ne juge bi aw na yoon am na ñu ne juge bi am yoon am na ñu ne le droit a été dit am na ñu ne le droit n'a pas été dit mais toujours bon sang mais puisque comme je dis dans un système judiciaire toujours c'est y a des hommes qui ñoo koy animé juge bi mën nañu wax ne peut-être bu ci ñu faral Ousmane Sonko mën nañu wax ne juge bi mën na ni mu doxalee am na yoon amul yoon ñu ñaan Adji Sarr aussi ay avocat mën na wax ni noonu wax ne ñoom it juge bi li mu def jaadu mais toujours est-il que man tant que juge bi wàccul yoon rek ñu ne juge bi avocat yi mën a duut baaraam na ko fii li la yoon may defoo ko wala li yoon may sama client defoo ko man mun naa jàpp ne juge bi kat góorgóorlu na ci ngir tëddee njaaxaanay mais nag dafa fekk ne amul justice mënul satisfaire ñëpp à 100% c'est ça le problème waaye mun nañ wax ne tey justice bien que wane waan na boppam justice wane na réew mi au moins justice quoi qu'on puisse dire am na justice bu relative bu am ci réew mi ñoo xam ne bu ñu amee problème fa lañ dem mu àtte leen deuxièmement mun nañu wax ne aussi procès tey bi Adji Sarr parquet moo sauvé Adji Sarr parce que bu taxutoon nag man dama gis ne bu taxutoon nag infraction bés bi parquet dugal ci réquisitoire bi kon Sonko dañ koy dafay am acquittement total kon parce que Adji Sarr lépp lu mu topp ko Ousmane Sonko tribunal da koo neenal donc parquet infraction bés bi mu génne rek ci le tribunal bi condamné monsieur Ousmane Sonko à 2 ans de prison ferme voilà kon mun nañu wax ne kon procureur moo sauvé Adji Sarr suñ demee ci article bi ñuy wax code pénal ci article xëtam bu ñuy wax article bi ñu demee ci code de procédure pénale xëtam bu ñuy wax 316 dafay wax ne ki nga xam ne moom may àtte te nekku fi buñ ko àttee ba pare soit dafay ñëw joxe boppam wane ne moom nangu na àtte bi ñëw joxe boppam yoon may ne ko fukki fan soit mu d'accord àtte bi wala mu ne d'accord ko boobaa dañuy tëggaat procès bi wa ilaa yoon nee na buñ ko arrêté gannaaw yoon nee na bu joxe boppam wala ñu arrêté ko kon mën naa jàpp ne mandat d'arrêt bi mi ngi ci biir décision ba mën nañ ci déggee loolu parce que daf ne si le contumace se rend se livre à lui-même à la justice ou bien s'il est arrêté donc s'il est arrêté ça veut dire que le mandat d'arrêt va de soi avec la décision voilà je peux sous-entendre ça tout de même aussi le parquet peut décerner un mandat d'arrêt si toutefois la décision sera disponible voilà pour mettre aux arrêts M. Ousmane Sonko voilà tout de même aussi en tout cas c'est le parquet qui est libre. xam nga dafa laaj ñu taxaw def seetlu lan mooy disqualification des faits ou requalification des faits bu ñu ne juge bi dafa requalifier faits yi mooy dafa jëlee ci bu moins grave dem ci bi gën a grave voilà bu nekkee ne dañ ne juge bi dafa requalifier raa dafay jëlee jógee ci infraction bi moins grave dem ci bi gën a grave fii nag ci kaw Ousmane Sonko bi nag juge bi dafa disqualifier requalifier dafa disqualifier dafa jógee ci crime ñëw ci délit parce que viol crime la mu jógee ci viol ba ak neutraliser viol bi neutraliser crime de viol bi neutraliser ce qu'on appelle menace de mort bi ñëw ci
délit bu ñu ooyee corruption de la jeunesse moo tax juge bi dafa disqualifier plus grave moins grave fa la juge bi dafa jógee plus grave ñëw moins grave voilà parce que ñëpp xam nañ ne viol c'est puni par une peine boo xam ne ñu wax la réclusion criminelle de 10 ans à 20 ans alors que infraction bi juge bi topp Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy corruption de la viol infraction bi c'est une infraction punie d'une peine d'emprisonnement délictuelle de 1 an à 3 ans mooy tax juge bi n'a pas il a disqualifié voilà loolu mooy corruption de la majorité na corruption de la jeunesse nag mooy loo xam ne da ngay jël ay xale yu jigéen di leen may ay weccet wala di leen encourage di defal ay faveur maanaam genre corruption morale la voilà pour ñu defal ay faveur sexuelle voilà yoo xam ne xamuñ dara nga leen entraîner à la débauche pour ñu ji leen jéem a pervertir loolu la ko juge bi jàppee ça qu'on appelle des infractions connexes aux infractions contre les mœurs loolu la ça fait partie des infractions contre les mœurs. Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko ñoom ñaar ñoo bokk infraction bi leen toppee mais à la seule différence Ndeye Khady Ndiaye moom dafa ñëwoon ci tribunal ba Ndeye Khady Ndiaye su ko defee mën naa def appel devant la chambre criminelle de la cour d'appel parce que ñëwoon na ca audience préliminaire bi wane ne mi ngi fi dina ñëw uy si yoon ba procès bi commencé aussi ñëpp gis nañ ne Khady Ndiaye fa la xëy yendu fa ba gudd ba procès bi jeex mu ñibbi bu juge bi rendre dossier bi tamit verdict bi tamit ñëwaat na ñëpp gis nañ ko taxaw kon Ndeye Khady Ndiaye moom ñëwoon na kon moom kenn attewu ko par contumace Ousmane Sonko lañ ko atte Ndeye Khady Ndiaye moom am na droit def appel devant la chambre criminelle près de la cour d'appel par contre Ousmane Sonko moom gannaaw dañ ko ñëwutoon moom dañ ko atte par contumace moom mënul def appel l'appel est fermé pour moom moo la ñu wax article 313 du code de procédure pénale loolu mooy seen différence waaye ñoom ñaar ñoo bokk lu leen yoon atte tey parce que lu ñu ooyee empreinte de criminalité ñoom ñaar ñoo ko bokk parce que l'empreinte de criminalité toujours auteur principal bi lañ ko tëj loolu la yoon di tëj kee complice am bi loolu moo tax Ndeye Khady Ndiaye bi Ousmane Sonko jëlee 2 ans ferme moom it yoon daan ko 2 ans ferme voilà loolu boo xoolee Omani tamit ñoo ko bokk la ñoom ñaar voilà mais Ousmane Sonko li mu ñëwutoon ci tribunal bi moo tax moom mënul def appel mais par contre gannaaw Ndeye Khady Ndiaye moom ñëwoon na Ndeye Khady Ndiaye elle n'est pas jugée par contumace jugé ko par contumace parce que procès bi du début à la fin ñëwoon na même procès préliminaire bi sax procès de gratification bi ñëwoon na voilà loolu mooy seen différence mais Ousmane Sonko moom mënul def appel mais Ndeye Khady Ndiaye moom mën na def appel